asalaamaaleykum rahmatullah ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen gërëm di leen sant di am mbégte jàkkaarloog yéen fii ci 24 Média TV ni ñu koy defee dimanche bu jot ñuy waxtaan ci lépp loo xamante ne ñeel na xew-xewu jamono ma ci feggoo ak ki nga xamante ne moom mooy soxna Khady Saliou ñu sant yàlla bu baax di julli ci yonente bu tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñuy nuyu bu baax këru diine yi fépp kilifa di nekk ci réew mi ñu ngi koy jox wàccuwaayam di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi loolu wéral seen i cër ñuy nuyu bu baax jàngu bi di nuyu suñu internetu biir réew ak bitim réew di béggee loolu li nga xamante ne ñu ngi ànd ak ñun saa su ne fii ci 24 Média TV. tey jii ñu fas yéene waxtaan ci lépp loo xamante ni xew-xewu jamono la nar koo tàmbali ci li nga xamante ne xewoon na foofu ci université Gaston Berger bu Ndar buñ ca noppee dinañ waxtaanee mbiru mbokk nga xamante ne lu am solo la fii ci sunum réew ñu bàyyi soxna Khady Saliou mu nuyoo ak sunu mbokku internet yi balaa ñoo sóobu ci waxtaan bi soxna Khady Saliou ñu ngi lay dalal. maa ngi lay ziar monsieur Sarr di ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan 24 Média TV di ziar suñu mbokku. yi nga xamante ne ñu ngi fii ci Diamaguène waaye également di ziar ñi nga xamante ne ñooy kilifa diine yi ak kilifa aada yi di ziar waa jàng bi ba wér a wér di amu mbégte ak contentement dellusiwaat fii nga xamante ne mooy 24 Média TV comme niñ koy defee chaque dimanche waaye di ziar maam Thierno Birahim Ndamal Daaru nga xamante ne nii le 14 bi passé la woon seen màggal maa ngi koy ziar bu baax a baax Daaru Musti ak Sikori waaye man damay jàll ba Sikori rek ziar maam Thierno. di ziar Mouhamed Mbaye mu nga xamante ne mooy bëkk néegam ki nga xamante ne moo gën ci ñëpp mën naa ne tey ku am accès ci maam Thierno Mouhamed Mbaye moom la maa ngi koy ziar bu wér a wér di ko wax ne nag ren sama xel ak sama xol yëpp a ngi woon foofu mais jàmm ak pexeem yàlla ak dogalam di ziar waa Nuuru Daare nii Touba Mbour maa ngi leen di ziar bu baax ñi nga xamante ne ñoom laa àndaloon Poroxaan di leen ziar bu baax waaye di ziar Nuuru Daare ni bu Dakar jëwrin ji des sa jëwrin Xaadim Seck jëwrinu Mbuur di jëwrin Aline Badara soxna Maguette di ziar Papa Diop mi nga xamante ni moo ma jàppale woon ci liggéey bi tamitam nga xam ni metti woon na lool ñu jox la dara teg ko ci sa loxo nga dox ak moom ba mu yegg waaye également di ziar Fat Seck nga xamante ni def na ci moom liggéey bu am solo maa ngi ziar képp koo xamante ne nii yaa ngi ci Nuuru Daare nii muy Mbuur Dakar Thiès Kaolack fépp foo mën di nekk biir réew ak bitim réew ziar naa leen mais duma fàtte suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su nekk ñu ngi bàyyi seen yitte di jàkkaarloog seen écran di ñu seetaan di ziar waa diaspora bi yëpp bàyyiwuma kenn maa ngi leen di ziar bu wér waaye waa Joal tamit duma leen fàtte fekk fa sama rakk ji di Penda Diallo nga xamante ni saa su nekk mu ngi bàyyi xelam si 24 Média TV waaye sama waa dëkk tamit également waa Sidi Bougou mention à vous ziar naa leen bu wér. tur la Sidi Bougou la wala Sidi Bougou. Sidi Bougou. ah Sidi Bougou. ok ziar toute la famille Guène Mareetu Guène Yaama Ndiaye Libaas Guène Ibrahima Guène Tan Khady Fall ziar naa leen ñoom ñëpp toute la famille Guène ñi nga xamante ne ñu ngi à Sidi Bougou maa ngi leen di ziar. waaye di ziar waa fondation May Ma 100 francs bi nga xamante ne nii saa su ne ñu ngi def liggéey bu rafet a rafet. bi ma leen xamee léegi ça fait 1 an et quelque mais chaque jour que jëfee ñu ngi def liggéey boo xamante ni tey lay gën a rafet ci lépp lu ñu dugg lu nekk maa ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla dimbali jàppale leen ba lépp lu ñu dugg lu ne ñu am ci ndam lépp li nga xamante ne lu baax la ñu ngi ko yéene doomu aadama yi yàlla na leen ko yàlla defal waaye may wax ni képp koo xamante ni bëgg nga cee dugg rek da ngay feggoog Grand Laye soo tiiwee Grand Laye après moom dina la wax fi ngay jaar waaw fi ngay jaar ba bokk si metti wut léegi numéro mu ngi nekk 77 327 32 17 77 327 32 17 metti wut 100 francs la commencé xàmmewuñu ki joxe 100 francs ak ki joxe 5000 parce que du neex naqari bañ ni kii diw moo joxe lii te loolu lu am solo la ndax sutura dafa am solo te ñoom ñu ngi liggéey ci sutura ma leen di ñaanal rek li ñu bëgg ñoo ko xam yàlla na leen ko yàlla defal ca kaw ca kanam ñu leen di dégg fépp ci àdduna bi ci barke Serigne Saliou. macha allah Khady Kane ci nuyoo bu am solo boobu wax nga dëgg ñooñu wax dëgg yàlla li seen i mbir méttiwu la. ñaar fukki dërëm par weer waaw loolu moom wax dëgg yàlla lu woyof la te ku ci nekk di nga ci mën a jàppale ay doomu aadama yoo xamante ne soxla nañu ko. ndax gis naa action yi ngeen defoon yaakaar naa daaw la. si koor gi mais ba tey teewul ba tey ñu ngi doxal chaque
3 mois presque wala chaque 2 mois ñu joxe ay dons. ok te ci sutura ndax 100 francs yow yéene mooy lépp. soo amee yéene yow soo yoree 100 francs yow bul xeeb 100 francs yow jël ko nga joxe 100 francs yow mën naa fatt bunt. waaw bul xeeb jarul xeeb. waaw dafa nekk lu am solo loo xamante ne ñu ngi koy def te di fekk ay famille ci yu ko soxla lool nag. di leen ko jox. ndaxte fi ñuy dem man xaj na benn yoon boobu laa mës a dem mais amul dara lu ma si umb mais fi ñuy dem da ngay gis ni ñii nii soxla nañ ko. dugaluñ ko foo xamante ni doomu aadama dëgg la nag. ñëpp ñoo nekk ci situation mais dafa am foo xamante ni fa la gën a ñoree. am foo xamante ni fa la gën a faree. am foo xamante ni ñoo ko gën a soxla am na ñoo xamante ni bu ñu xëyee bu ñu taalee añ du ñu taal reer bu ñu taalee reer du ñu taal ndékki am na ñoo xamante ni sagu yàlla la ñuy doxee dañuy boyal teg seen cin. def ci ndox di toog di xaar yàlla. ñooñu soo leen ko indilee noonu dimbali nga leen ci lu baree bare te ñaan yooyu rek moo ëpp solo lépp wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na. wax ñun man moom kontaan naa ci ñoom te am naa yéene boo xamante ne nii yàlla nañu yàlla dimbali. yàlla mottali yéene bi ba li ñu bëgg ci ñoom li ma bëgg si ñoom yàlla defal leen ko ci barke Seydina Mohamed. amiin en tout cas social moom lu ci waay def rek defaloo ko sax sa bopp yàlla sunu borom nga koy defal te moom mooy aji pay ji. moom mooy fay saa su ne. kon na ci ñëpp jàpp ñooñu nga xamante ni li ñuy laaj bëriwul. ñaar fukki dërëm par weer rek mooy participation bi bu ko defee ñaar fukki yooyu la ñuy dajale. en tout cas di ci def ay xéwal di ci jënd ay xéwal di ko yót ñi nga xamante ne ñoom ñooy néew di doole yi. loolu nekk loo xamante ne c'est une action sociale bu am solo boo xam ne ñëpp war nañ cee mën a jot mais aussi ñi nga xamante ne yàlla dimbali na leen ñu yor as tuut bu ñu yem ci 100 francs lépp loo xam ne mën nañ ko yëkkati jox leen ko aussi dañ leen ko jox bu ko defee ñoom dinañ ko jottali ñi nga xamante ne ñoom ñooy leen nécessité. te li ci gën a neex mooy yemul ci loolu dañ lay rendre compte li nekk ci compte Wave bi li nekk ci compte Orange Money bi lépp kon ñooñu noonu. maanaam dafay leer naññi day leer naññi lépp lu mën di am day leer lu ñu jënd tamitam dañuy wane li ñuy jënd. ok facture bi nii la lii lañ def maanaam defuñu ngir seen bopp dañuy def te yàlla tax. tout à fait amul lenn luñ la ciy nëbb yow mi nga xamante ne yaa bokk ci fondation bi. bu dee bokk nga ci fondation bi di nga tàbbi ci groupe bi boo tàbbee ci groupe bi toutes les informations bi nga war a am da nga koy am. ñu ngi def seen i carte membre à partir de 500 francs la. kon xam nga ne loolu méttiwut. déedéet kon képp koo xamante ne bëgg nga cee tàbbi rek da ngay jaar fi ma la wax boo jaaree fi ma la wax incha allah rabbi di nga ci am leer li nga bëgg mu leer la yépp di nga ko ci am. tout à fait na ci ñëpp jàpp. tout à fait jërëjëf Khady Kane wax dëgg yàlla loolu comme ni nga ko waxee rek na ci ñëpp jàpp alors place ba. waaw nu place ba def parce que place bi moom saa su ne moom la ñuy tàmbale. waaw place ba ba gaa yaa ngi ñëw rek. di waaw place ba moom macha allah wax dëgg yàlla ñi nga xamante ne nii bëri na ñoo xamante ni tey jàpp nañ ci lool ndax am naa ay clients yoo xamante ne nii moom dama leen a war a mën a remercier parce que nag yàgg na yàggut 1 an presque waa laa fa am. ci février bi te booba ba tey ñu ngi jàpp. mais ay clients yoo xamante ne nii mosuñu reculer ma ci commencé ci Gora Sall nga xamante ne sama lakkal la nag mais client boo xamante ne nii client bu ma fidèle daal waaye du ma fàtte sama ñeenti doomi pend naar yi muy Fallou ajjuma ak dama fa indi benn lii weekend laa damaa jël vendredi samedi dimanche ñoom suñu déggee loolu dinañ xam ne ñoom ñoo ko moom. ak Fallou xam nañ ko daal ak Fallou mais également tamit tam Koso Ndiaye tamit ku ma sonal la ak Gabi ñoom ñooñu nga xamante ne nii ndaw ku ndaan ak moom kooku moom. dafa nay client la waaye dafa nay day waxaale ak yow bay jooy sama client yëpp presque man ay client yu góor rek yu bëri ay client yu góor laa am. mais wax dëgg yàlla ay nit ñu baax lañ. nit ñu ma bëgg nit ñu ma fonk nit ñu ma jàpp. wax dëgg yàlla mën naa ne jooyu ma dara ndax ñoom. aw ma lu ma mën di metti rek su ma leen gisee damay kontaan parce que dinañ la waxtaanal dinañ la jox yére dinañ la fay dinañ la yokkal leneen lu bokkul ci fay gi. macha allah muy ay nit ñu baax maa ngi leen di gërëm bu baax waa ONCAD googu nga xamante ni fa laay daanee doole ñi nga xamante ni ñoo ma jàppale ba tey ji jooyu ma dara wax dëgg yàlla macha allah tey ji mën naa ni samay clients ñoo tax ma yoraat téléphone parce que ñoo ci jàpp bu baax a baax waaye di ziar Alpha muy kii bi ma dendal boutique bu ma dendal muy def en gros commercial en gros lay def. wax dëgg yàlla ni nit ku baax ndax bu mu toxusee foofu ba tey chaque jour que jëfee fu boolu añam bi ñëwee fa laay añee bëggul sax may lekkee feneen wax dëgg yàlla muy nit ku baax. waa boulangerie bi tamit ma leen di sant ndax
ba ma fa nekkee ba tey chaque jour que jëfee ñoo may jox mburu waaye également di ziar borom bitig bi ma dendal muy Mouhamed man ñi ma séq ñëpp a baax daal. jooyu ma dara. ndeysaan ñu ay nit ñu baax la ñu ngi leen di ñaanal yàlla mu gën leen a taxawu ndax nit ku baax moom dee ko ñaanal saa su ne ndax yàlla di leen gën a mën loo li nga xamante ni moo tax ñoom ñuy mën di def action yu baax yooyu nga xamante ni ñu ngi koy def jagleel la ko. waaye maa ngi bëgg a fàtte sama benn sœur Nogay. mooy kiy jaay fruit ci station bi. muy jàmbaar di jigéen ju baax. wax dëgg yàlla di. bañkat di dóorkatuwaar nit ku baax borom xol bu rafet maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax ak frère am boobu nga xam ne moom la nekkal di ab kii naat bi de frère am bi mu nekkal maa ngi leen di ziar daal su ma limee damay jum dana xam boppam sama xol moo fees daal ndeysaan waaw am na solo donc jërëjëf Khady Kane en tout cas continuer leen dem jàppale ko parce que jigéen bu xamante ne mu ngi daan dooleem li nit ñi war a def rek mooy daal di ko ca fekk jàppale ko ndax loolu bu ñu ko doon def cette solidarité agissante bu ñu koy def fii ci Sénégal rek wax dëgg yàlla dinañ jàppalante suñu bëri bu ku ci nekk ca la ngay yëngu rek yàlla dina def nga am ci lu kawe sa njort donc jërëjëf Khady Kane alors tey ñu fas yéene njëkk a dugal suñu tomb bu njëkk muy loolu nga xamante ne mbir mu tiis la xew ci université Gaston Berger bu Saint-Louis muy donc bërëbu jàngukaay bu mag boobu nga xamante ne moo nekk Ndar mu am ci benn ndaw bu tudd Matar Diagne daal di faat boppam ci gàttal dafa xaru bi muy xaru itam am na benn lettre bu gudd boo xamante ne bind na ko def ko ci page Facebook am donc bi ñu yeewoo fekk mu daal di ñàkk bakkanam alors li mu bind ci lettre bi mun danañ ci jukki ay mbir daal di ci waxtaane bokk na ci feebar boo xamante ni ndeysaan yàlla dafa dogal mu nekkoon feebar bu tis ci moom boo xamante daf ko dencoon ci xolam donc mu gis ne feebaram bi nit ñi daanaka dañ ko doon beddi parce que boo ko seetloo saa su ne da doon beru donc nit ñi aussi xamuñu exactement nit ki li tax muy beru ndax jàpp nga ne Khady Kane ci jamono jii nga xamante ne moom ni ñuy dund ci kër yi société sénégalaise ni mu mel nga xamante ne dañuy gis nit muy beru amul kenn koo xamante ne day jéem a dem ci wetam pour laaj ko jege ko xam ci li nga xamante ne moom la nekk waaye li ñu faral di gis mooy bu ñu gisee nit ku mel noonu à la limite dañ koy daw beddi ko bàyyi kook li mu nekkee xamuñu jéemuñoo xam lan la pour mun koo dimbali ba tax mu yegg ci situation yu mel nii ndax jàpp nga ne jotul nag Khady Kane ñuy xool li nga xamante ne noonu la ñuy dundee ak li nga xamante ne noonu la ñuy xoolante suñu biir en tant que jullit en tant que sénégalais. waaw di wax rek di jaale ñi nga xamante ni ñooy famem di jaale yaayam moom it dafa feebar di jaale papaam mais di jaale famem yëpp ak waa université bi ak suñu mbokk étudiants yëpp ñu ngi leen di jaale parce que tiis boobu dafa metti torop kenn yéene bu ko kenn yaakaar naa ne xaru mooy dernier des choses mais nag nit di nga toll foo xamante ne nii soo nekkee sël gisoo kenn ku la jàppale gisoo kenn koo waxal gisoo kenn koo diis say soxla mu jàppale ci parce que tamit nit di nga bëgg a dem si nit wax ko sa problème mais gis nga boo paree wax ko sa problème boo xëyee yaa nga fekk ci mbedd mi. secret moo amatul. dogguma la sax parce que wax na ko ci lettre bi mu bind parce que nee na jéem naa tànte benn jour jéem a waxtaan ak nit ngir wax ko li mu nekkee waaye la mu waxaw nag moom yëpp ba mu ko wonee ginnaaw donc mu ngi ko fekk ci mbedd mi. donc mu nekk loo xamante ne aussi dañuy poser la question léegi ban nit la ñu war a am confiance ba di en tout cas di ko wax say yëfu bopp say problème. dëgg la dafa comme ni nga ko waxee rek wax na ko nit mu génn wax ko mais man dama yaakaar ni waroon naa mën a wax ak ki nga xamante ni moom la gën a sësal muy mbokk yaayam muy tàntaam boobu génn wax bay jooy. wala papam si. xaj na nit di nga nekk di li ko dal xaj na am na keesa ndax dafa mel ni dafa nekkoon nit ku bëri keesa. ci ni ma jàngatee ni tàntaam wax. dafa mel ni dafa nekkoon nit ku bëri keesa te nit su bëree keesa rek da koy diis muy jug di wax ay problème am ci ñenn ñi mais ñàkkul ni am na xarit boo xamante ni petit ba grand ñoo ko ànd xanaa lu nit am keesa war ngaa mën a dem waxtaan ak ki nga xamante ni petit ba grand yéen a ko ànd. dëgg la nga waxtaan ak moom sa problème gis nga monsieur Sarr. àndu tey yi du ànd.
àndu démb mooy ànd. tey jii su waxoon kooku ay problème am mën naa am du ko dégg fenn ci mbedd mi. dina ko teel secret nit nag soo ko gisee muy beru war nga kaa mën a woo diw nangam ak nangam même boo xamul ay problème am boo koy delloosi ci àdduna parce que loolu rek dafa baax. xaj na ñàkk ko mu waxal ak ñàkk koo xamante ne ni mën na koo teel secret moo waral lii ko dal nii tey dal ko. doonu lu mu souhaité de. doonu lu mu bëgg parce que xaru kenn bëgg ko xaj na ba mu ko bëggee def hésité waat mais nag dafa fekk ni loolu kese la gisoon comme solution. te sax loolu du solution parce que tey jii ni nga mën a yëkkatee nit dem si nit wax ko sa problème mu xëy waxal ko ci mbedd bi am na ñoo xamante ne am nañ bàmmeelu biir boo xamante ne dinañ ko mais pourquoi pas prof yi nga xamante ne ñoo leen di jàngal. pourquoi pas mu dem si ñoom kenn koo xamante ne am na ci moom confiance mu toog di waxtaan ak moom même bu dul ay problème am. mu toog di waxtaan ak moom kooku di ko delloosi. nit mën ngay waxtaan ak nit sans autant que nga wax ko say problème mais mu lay delloosi comme si que nga ñëw ni ko waa su nangam ak nangam bii nangam noonu nan nga yaakaar ne nan la ci nit mën a doxee mën nga cee waxtaan ak nit te du xam say problème te yow di nga ko poser ay questions yoo xamante ni ci say problème lay doon te du ko xam. tout à fait li nga wax noonu la mais xam nga université aussi ni mu bindoo. noonu la de bokkul ak sunu école yi nga xamante ni des fois di nga am proximité ak yenn professeurs yi. loolu la donc université moom maanaam àdduna la boo xamante ni. ku ci amul mental li tubaab di wax mental maanaam nga dëgër. dëgër ci intérieurement. donc xëy na boo sàgganu bu fekkee ne nekk nga koo xamante ni dafa gaaw a bàyyeeku bu fekkee ne am na ay jafe-jafe rek. xëy na moom mooy indi ci dee ndax jàppoon ne aussi li wolof di naan weñ baa nga bañ ca mbañaxaan. loolu dëgg kër ga mu dëkk. fa la loolu nan la mën a amee ñu moom mu nekk koo xam ne fa la juddoo ñu yar ko mun a nekk ci jafe-jafe yooyu te yoom amuñu seetlu ci ñi seen doom ji day am na loo xamante ne mu ngi ci bopp bi loo xam ne wax. waaye. comme ni mu diiree moom après bagam la feebaroon. xaj na feebar boobu ñoom it topp nañ ko faj ba mu wér yaakaar ne affaire yi jeex na. mais intérieurement mu ngi ci moom. xam nga bi mu fi jógee dafa dem université di jàngi. xaj na tàntaam tamit am na lu mu jot a wax ak moom. moom ndax nee na ko neewoon naa ko na muñ benn at moo la fi dese li la fi lii woon du la fi li la naqari woon léegi mu neex la xaj na jot na cee xam tuuti. mais bariwut mën na am te yaayam dafa feebar problème bi nga xamante ni moom la nekkee kan la ko war a mën a diis yaayam bu fekkente ne am na complexe ak papaam yaayam rek la mën a waxtaanal te bu yaayam feebaree kan la mën a waxtaanal du bari mais nit bu ñëw di beru di toog moom sël gis nga jamono ji ñu nekk nii nit ñi bàyyeetuñ xel kenn ku ci nekk sa bopp la ñor mais nit ñaa ngi am àddunay problème yoo xamante ni nii duñu gis kuñ ko waxal. da ngay gis nit muy beru gis nga. dee ka woo ko. toogal ak moom waxtaan ak moom nit kenn du ko beddi. dëgg la. te nit ñi léegi dañoo tàmm loo xamante ni moo gën a bon muy koo xamante ni rang social maanaam boo ñàkkee ñi ñàkk ñi ngay àndal. soo amee ñu am ñi ngay àndal. te suñu xoolee ci loolu noonu nit dina def lu mu bëggut a def nit danga koy jege di toog di waxtaan ak moom. di xam kii ci yenn situation la nekk. di xam kii lan moo ko metti li tax muy beru man su ma la gisee ngay beru dinaa ñëw ni la diw man kat dama la gis bi nga ñëwee fii ba tey yow sël yaay nekk doo wax ak kenn. toog di waxtaan ak moom xam nga sooy toog di waxtaan ak moom sax xelam dina dal dina xam ne kii nii am na ñu koy bàyyi xel. mais su xoolee ni moom kenn bàyyiwu ko xel moom sël dina def loo xamante ne nii waru koo def. te tey jii nii def na loo xamante ne nii jéggalu na de mais amul lenn lu mën a justifier xaroom metti na trop nag xaj na li mu dund. metti na trop ndax kenn du waxal kenn du bàyyi doo bàyyi ba nit dem nga nekk di wax ay baat ci ginnaawam rafetul mais li mu dund metti na torop te tey jii gis naa ni ñoom ñi nga xamante ne ñoom la bokkaloon université ba dañoo bàyyi ba mu dem kenn ku nekk yor sa làmmiñ di wax naan bu du defoon nanga mënu koo def ndax ubbi luñ ko seen kanam mayuñu ko fu mu waxee ak ñoom fekkiwuñ ko ci coin xool ba xam kii nanga ndax am na benn étudiant bu ne romb na leen vers xawma 20 heures xawma romb leen yore kurus te nee nañ ki ko fa njëkk a fekk tamitam nee na leen dafa fekk kurus ak sijaada ci basan ci kii kurus ak sijaada fekk ko mu tëdd xaru xawma je ne sais pas mais ñooñu noonu nga xamante ne ñoom la bokkal chambre suñ bàyyi woon xel tuuti ci moom xaj na loolu noonu mu def du ko def
mais nag beddi doomu aadama moo jaaduwut te nit ñi ci loolu nit dañ ko tàmm. dëgg la dañ ko tàmm Khady Kane mu bokk ci li nga xamante ne xëy na li tubaab di wax taar la ci société sénégalaise taar nag bu ñu ko waxee mooy loo xamante ne lu ñu war a seppi sànni fële la. ndax nekkul loo xamante ne baax na ci ay nit ñoo xamante ne ñoo bokk di dund li ñu seetlu mooy Sénégal ku ci nekk maanaam ni ñuy dundee. xool nit ki dimbali ko nekk na loo xamante ne tumuranke na fi jege nit ki xam ci li mu ne nga mën ko caa jàppale tumuranke na fi nit nekk ci ay jafe-jafe xool la yow Khady Kane am ci yow yaakaar ne bu la waxtaanee ak yow di nga ko ci digal wala boog nga yedd ko wala nga wax ko loo xamante ne dina ko dimbali waaye yow defuloo loolu da ngay bàyyi ba mu wan la ginnaaw nga dem daal di ko fu nekk nga tasaare ko ci biir koñ bi. beneen aspect bi mooy bëgg naa ñu wax ci muy kaaya li ñu tudde kaa ci réew mi ndax nekk na loo xamante ne bokk na ci li tax doomu aadama yi ragal wax seeni soxla wax dem ci doomu aadama ne ko man kat lii ak lii mooy sama problème ndax jàppoon na ni jot na nag mbiru kaa yi ñu seet nuñ ko lijjantee ci société Sénégal. kaa moom neexut a lijjanti parce que kaa moom kaa moo doon loo xamante ni paa yeeg mère yeeg xale yu góor yeeg yu jigéen yeeg ndaw ñeeg ñëppay kaa léegi. kaay ma kaala moom fi mu toll nii bari na de moo tax daal man kaa mënuma ci sori parce que dafa doon loo xamante ni feebar la boo xamante ni moo nekk ci nit ñi léegi te kenn mënu koo faj. et puis mu doy waar parce que li ma ci seetlu Khady Kane soxna Khady Saliou mooy ñi ñuy wooyee kaakat ku ci taal sa live. na nga dem xool doomu aadama yi koy seetaan ay milliers doomu aadama. dañuy sakkan bari lool donc mu mel ni Sénégalais yi ci seen jëmu bopp. maanaam kaa moo leen gënal lépp lu ñu am. waaye yow. te loolu nag lu doy waar la. waaye ñu koy monsieur Sarr man moom wax dëgg yàlla dama leen di topp moom man moom damay jaabante moom man moom damay jaabante nee naa man moom damay jaabante moom. Mbadou boo jógee ci damay jógee mariage bébé Binta bi xewu jajaa bi dama doon jaabante nii laa doon def ci TikTok bi wax dëgg yàlla damay topp kaa moom. waa ndax jàppoo ne vraiment kaa yi ñu ngi yàq. waa am na yuy yàqu moom waaye bu fekkente ne yow mi tey jii seetaan dong moo la tax a jóg. parce que boo jëlee ñenn ñi nga xamante ne nekkuñu fi ñu ngi feneen di def seeni live topp doomu aadama di sulli ay mbóotam. non man yooyu moom. nga yaakaar ne parce que loolu yëpp ci kaa yi la bokk yooyu moom man du ma ko man moom. te Sénégal ci ay sénégalais rek. man ñoo leen di may doole di leen seetaan di leen liker di leen partager. non man yooyu moom duma ko seetaan. ñi nga xamante ni dañoo nekk taal seen live di yàq doomu aadama. man duma leen seetaan duma abonné ci ñoom duma leen seetaan fu ma leen romb seen vidéo damay jàll. parce que man amaluñ ma benn njëriñ. man soo gisee may topp yenn kii yi pour am samay information comme tey jii ci lii may yëngu pour am yenn information yoo xamante ne ni tey boo toogee di wax di nga am loo xamante ni leer na la ni lii ngay wax ni lu leer la mais koo xamante ni yaa ngi taal sa live di yàq doomu aadama. man oma ci yow lii parce que doomu aadama kenn waru koo yàq. gis nga tey jii li nekk ci yow ba ngay yàq kooku li nekk ci kooku ba nga koy yàq. lu ko raw a ngi ci yow te kenn yàqu la. leer nga wax te gis nga nit di nga yàq nit mu doon loo xamante ne way la boo xamante ne du fay ba keroog muy dee. te fu mu jaar fu ne ñu ne kii nii diw neewaloon na ko lii ak lii même bu amut sax bët yooyu nit ñi dañ la koy xoolee. loolu dëgg la gis nga doomu aadama nag gis nga tuuma yàgg na ci àdduna waaye niñ koy defee léegi dafa ñaaw. ndax yow tey koo joteel bu subaa nga taal sa live-al ko man ba ma amee TikTok ak léegi mosuma taal sama live du jaay du publicité du dara man mosuma live. tey gis nga tey jii internet bi li ci nekk tey ñaaw na trop koo joteel wax ju ñaaw joo bëgg a dégg seetaan boo seetaanee ñenn ñi. di nga ko gis soo nee du ma seetaan seen vidéo sax bu ñu seen live sax di nga dajeeg vidéo yi ci biir kii bi. pourtant ñii ñuy yàq nii ay doomi nit ñu baax lañ. te fu baax lañ bokk. yow mi leen di yàq xañ na yaa leen gën a bon foofu te kenn mësulaa yàq. jamono ji ci gis nga Sénégal fi mu toll nii ci loolu lañ war a wax. ñiy yàqante ci biir internet bi loolu mooy feebaru société sénégalaise ndax ñi ngay wax noonu ñooy nga wax noonu ay nit lañ ñoo xamante ne boo xoolee sax ñi ñuy joxoñ baaraam di tudd seen i ayib ñoom ñoo leen ëppale fuuf. waaye sénégalais ñoo leen dooleel nag ba loolu ma jaaxal. waaw loolu dëgg la ndaxte ki nekk bitim réew di mën a xam li nekk biir Sénégal gi nit a ko woo informé ko mbaa mu nit a ko envoyé vidéo wala dara. dëgg la
gis nga Sénégal mbokkum sénégalais bu la bëggee yàq tey ki la jege dëgg mën na laa yàq. dëgg la jaar jël sa vidéo ji wala jël sa photo wala jël numéro téléphone kooku woo ko expliqué A ba Z. te kooku bu laay fi mu ngi mel ni ma jot ak yow rek. waa jeex na koo xamante ne ci yooyu lay yëngu ma fay ko. ak di ko yónnee ay ak xolub iñaan mën ngay ànd ak nit ki iñaanee ko ni di fait semblant ni dangay ànd ak moom danga kaa iñaanee soo ko bëggee yàq far foos te tey ñu ngi koy yàq yaa ngi ànd ak moom di ko defal. loolu mu ngi ci société bi nit ñi ci boppam ñoo war a bàyyi loolu gis nga yàqante bi amul benn njëriñ gis nga doomu aadama boo ko mënta waxal lu baax bàyyi ko surtout ci ay jullit. waaye nekk ci internet bi su kii xëyee wax fii chaque jour nangami live ñiy jaay mënatoo leen a gis. ñiy yàqante rek ngay gis ku ciy jaay sax yaa ngi gaarwaale sa morom te loolu rafetul ñu ñoo bokk lépp. te ay jullit lañu. loolu ñuy def nag ak a mën a yàq doomu aadama. waaye yow mën na la topp ci sa dund yépp yàq la. dalay topp parce que internet bi moom lu ci dugg rek caaxaan génneetu ko ba ñu partagé ko. dalay topp man su ma sañoon yàqante bi ñu bàyyi ko te xam ne ñun ñëpp ay jullit lañ xoola booy yàqanteeg nit xëy laayifal nit kii gontu laayifal nit suñ demee ba jubóole leen gàcce doo am. te wax ju ñaaw boo ko liñ naan wax bal la boo ko xasee ba génnee sayee. mënatoo ko xoolal sëy bi dox diggante Amina Poté ak ki nga xamante ne xoolal fan yi ni ñu amee woon li nga xamante ne moom mooy réseaux sociaux yi Malick Naar ba tey ba démb ba mu nekk loo xamante ne wax dëgg yàlla li gënoon a rafet mooy ñu waxtaan seen biir ba du génn ba wax dëgg yàlla am ampleur bi mu am. xam nga boobu noonu bi ñuy histoire boobu Amina amagul doom ñu histoire fi ku nekk kenn ku ne taal sa live kenn ku ne taal sa live ba seen xol sedd. tey doom am ci kon ñoom ñoo weer seen bopp ci internet bi. tey doom am ci ñu àndaat ngénte ci biir ngénte li histoire ju duwaat fa. waxoo jàmm ni. ba démb fan yi ñu ngi teg ay ndax gis nga nit lu la mën di metti mën ngaa fee semblant ba mu jàll nga waxtaanee ko. bu dee sa biir néegu sëy ci biir néeg. waaye yow waroo mën a toog ñu lay ngénte nga nekk naan doom ji xaw ma lan ak lan doom ji su waxoon ki mu ko tuddeeg gis nga loolu mën naa ñàkk jigéen tamitam dafa war a am bàmmeelu biir am sutura. yow ki nga nekkal mu ngi lay suturaal yaa ngi koy suturaal. ànd leen rek ci sutura googu. tudd nañ doom ji diw lañ ko tuddee sant yàlla duma toog ci biir xew di wax bu jàllee ñoo bokk suñu kër. ñoo bokk suñu néeg. ñu toog waxtaane ko mais waroo toog ci sa jouru tudd. di wax jigéen dafa war a am bàmmeelu biir. man nag xawma seen histoire mënuma cee sori wax dëgg yàlla xawma lu metti Amina xawma lu metti Malick mais Amina lu ko mën di metti nit ñi dañuy dem ci xew yi seeni téléphone la ñu yor bu ñu la enregistré wul ñu ngi lay filmer lu ndaw ngay wax ñu jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi nga yàqu ba faaw. dëgg la en tout cas mu ngi noonu mu nekk loo xamante ne lu ñu seetlu société Sénégal dëgg-dëgg. feebar na feebar boo xamante ni jot na nag ñu ndëppal ko fexe seet li nga xamante ni wax dëgg yàlla maam xamu ko woon. suñuy waajur yi sax xamuñu ko woon mais avec téléphone bi nga xamante ne moom mooy góom bi nga xamante ni bokk na ci li gën a yàq réew mi ñu war ko seetantat ko ba di ci def loo xamante ne daf ñuy en tout cas gën a jëmale ci suñu borom moo gën mu ñuy gën a sorale ki nga xamante ni moom mooy suñu borom donc loolu daal xam naa ne xadikan mën nañ ciy wax fii ba suba. te du jeex ci li nga xamante ne moom mooy en tout cas société Sénégal façon bi nga xamante ne moom la ñu xewal di ko dundee ba tax donc lii nga xamante ne moo taxoon sax ñu junj wax ji. di xale boobu nga xamante ne moom moo ñàkk bakkanam foofu ci université Gaston Berger mu am situation yu mel nii yàq nit rek mën na indi lii. yàq nit rek mën na indi lii donc liñ ci mën a wax daal mooy dëgg la wax nga ko ci njëlbeen amul dara loo xamante ne mën naa justifier jullit bu mu xaru. sunu borom dàq na ko nanguwu ko. mais au delà li nga xamante ne moom mooy wàllu diine bi war société Sénégal war na jàng bu baax ci li nga xamante ne moom moo arrivé xale bii maanaam ñu xoolaat suñu toogaay xoolaat ni ñuy dunde xoolaat relation yi nga xamante ne moo dox suñu diggante rafetal xol yi fóot xol yi bu ko defee rek jàpp naa ne situation yu mel nii mën nañ koo éviter bu ñu nekkatee ci suñu kër yi xadikan parce que loolu am na ci kër yi loolu am na bu ñu nekkatee ci suñu kër yi dañuy xool ñi ñu dëkkal bu ñu gisee loo xamante ne kii kat dafay beru nanguwut a wax. mel na ni dafa am ay soucis. buñ ko beddi. dëgg la nañ ko jege. waxtaan ak moom
jéem a fexe ba xam lan moo tax muy def lii muy def. dëgg la ndax nit kese la. dëgg la nag ëppante nañ maanaam ci dëgër laay. ndax di nga gis koo xamante ne la muy wéyale. ci bu la ko waxoon tey nga dar sa gémmiñ. billaahi dëgg la mais am na ñoo xam ne mënuñu loolu. xadikan am na ñoo xam ne mënuñu loolu benn affaire bu ndaw mun nañ leen a perturber ba pousse leen ñu def loo xamante ne lu ñuy rëccu lay doon. donc daal yaakaar naa ne loolu. war nga cee sànni tuuti kàddu. ci li nga xamante ne daal mooy ni ñuy dund suñu biir. loolu moom dëgg la parce que nit di nga toll ci situation nit mu ngi kaf di ree di xàppi mais li nekk ci biiram. moo gën a metti fuuf li nekk ci kanamam. dëgg la dangay am naqar yoo xamante ne doo xam koo koy jooy. doo xam koo koy waxtaanee. dangay am say naqari xol yoo xam ne dangay toog jooy ba sa xol sedd nga jóg naan ndox sël mu dem sa yoon. ndax danga naan tey jii su ma ko waxee kii su génnee dina ma ko waxal. nit nag ñépp bokkuñu yam comme nit tey mën ngaa am naqar di beru di doo ànd ak nit ñi doo wax ak nit ñi loolu su amee nit war na laa mën a ërëm waaye nag léegi nit kenn talatul kenn amatul jotu kenn ndax téléphone. yow da ngay dem si kër sax fekk leen ñu toog nii en famille nga yaakaar ne dañuy waxtaan kenn ku nekk sa gis sa téléphone. kon kooku xam nga ne mënut a bàyyi xel ki nga xamante ne nii am na lu ko naqari wala am na lu ko neex. amatut. waaye monsieur Sarr nit a ngi nekk ci loo xamante ne nii. nit a ngi nekk ci loo xamante ne nii. ay problème yoo xamante ne nii mënu ko wax kenn. ndax tey yaakaar ne su ko waxee tey subaay mu génn. mais mu ngi fee semblant mu ngi kaf kooku sax à la rigueur mu ngi kaf. mu ngi ree mu ngi def lépp. pour dépasser problème bi. da ngay gis ñoo xamante ne dañuy dem pour problème génn ci ñoom dañuy dem ba géej toog fa. vidéo de bu ñu bëggee jooy bu ñu bëggee lii def leneen mais dinañ éviter dinañ dàq problème bi daal dinañ fexe mu wàññeeku ci ñoom. day am tey jii nii kii faatu nii nit dina nekk ci ay problème yu metti dangay dem ba xalaat lu ne dinga ko xalaat. man arrivé woon na ma ay jamono demoon naa ba toog bay xalaat lu ne jamono yooyu metti woon na lool. mais tey sant yàlla alhamdulilah nekkoon naa ci moment yu difficile lool mais nag amoon naa ay taxaw. loolu am solo na. ndaxte man lu ma mës a metti su ma demee ba mënatuma koo yor damay woote téléphone wax li ma bëgg a wax lépp ba giif li ma bëgg a wax yépp dinaa ko wax su ma paree giif. demoon na ba dama ne woon carrément man. pourquoi pas man ma jël samay bagage dem sama yoon foo xamante ne dem foo xamante ne kenn xameewu ma fa. mais su ma toogee ba xalaat ni man mi sama doom yi su ma demee tey dinaa teg samay mbokk ay métit teg leen ay problème duñu xam fan laa nekk te maa yor ay doom am na yoo xamante ne rafetul dama ko bàyyiwaat. mais su mettee ba metti dinaa woote téléphone am ku ma diisal waxtaan ak moom waxtaan bu yàgg mu delloo si ma wax ma wax yoo xamante ne nii damay xam ne kii nii li ma wax mooy raison ma bàyyi. su ma sonnee ba sonn damay naan sama potu ndox jàpp ba sell julli sama ñaari ràkk ñaan ci borom bi. loolu gis nga boo ko faralee di def. problème yu bari dalay romb. tey jii nii xaj na ko kii nii fi mu toll mënoon naa faa toll nag. ndaxte am na problème yoo xamante ne day dem ba dalay dépassé. nit day am ay problème day dem ba naan sama dund gii dee sax moo ma ko gënal. kon nit ñi tey jii kenn ku ci nekk war naa mën a bàyyi sa moroom xel. même boo nekkul ci seen ay problème ngeen di waxtaanee dina waxtaan ci àdduna. ndax nit yooyu waxtaan ak moom ci àdduna muy delsi. man de am na ay nit ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla ginnaaw yàlla yonent bi ñi ma may courage tey ba ma toog fii nii di waxtaan ci lañ bokk duma nag bañ duma leen bañ a mentionné de ndaxte ñoom wax dëgg yàlla liggéey nañ ci man loo xamante ne nii mën naa ne samay waajur sax liggéeyuñ ko ci man. parce que moment yooyu nekkuma woon ak ñoom muy Awa Diouf ak mairie Awa sage-femme la mu ngi nekk Fatick léegi mairie Koli mu ngi nekk Aynoumane ñoom ñaar ñooñu liggéey nañ ci man loo xamante ne nii ndax dañ maa jege woon nag liggéey nañ ci man loo xamante ne nii bari na ñoo xamante ne nii defuñu ko ci man. ndax bu masaana metti ba metti dama leen di gis nag. justement bu méttee nga am koo gis
koo xamante ni dina mën a waxtaan ak yow delloosi la tegaat la ci axe ba nga la nga nekkoon nga daal di ca nga bàyyi ko loolu bokk na ci li nga xamante ne dafa tumuranke ba tax na dañuy duggaat ci fi ñuy mujjee ci donc tomb bi muy bàmmeelu biir maanaam nit ki am ci yow yaakaar wóolu la woo la wala mu dàpp si la ngeen dugg ci néeg waxtaan fas mu génn nga dem waxtaane ci ko xaritam yooyu jëf lan nga ci wax. ñaaw bàmmeelu biir amatut. gisatu amatul de. wala bu amee tamitam lu raar la. bàmmeelu biir bu amee tamitam lu raar la man de moom wax dëgg yàlla ñi ma nekkal fee nii dama leen di wax samay problème ñu may wax seeni problème de mais kenn mës sa dox ba dajeeg sa problème mu moroom ci mbedd mi. loolu jafe. xam nga lu tax confiance gi ñu am ci man ba ñëw di ma wax seeni problème. ma di leen ko téyel confiance googu laa am ba dem di leen wax samay problème ñu ma koy téyel su ma déggee leen loo xamante ne nii ci mbedd mi luy ñëw si ñoom la wala dara. dama leen di woo. avertir leen wax leen. ndax Sénégal nag kaay ma wax la moo gën a yomb foofu kaay ma jox la. te fi nga toog di def di liggéey sa liggéey fa lañ lay fekk ak ay wax. gis nga tey jii nii man mënumaa yëkkati sama problème dem monsieur Sarr man de nangam ak nangam bii de moo ma metti lii ak lii ak lii. ma yeewu xëy fekk ko ci mbedd mi ku ma romb mu naan moo kay mu ngi nii rek nangam ak nangam xam nga loolu tamit. day rey as gor. dëgg la te nit ñi fi mu toll nii habitude bu bon boo xamante ne nii li ñu fekkeewut lañ gën a mën a nettali. nga xamante ne fekkeewoo si lañ gën a mën ñaar ñi mën nañ ko seetaan. wax lu seen yoon nekkut. loo fekkeewut gën cee mën a nettali. sénégalais mën na ko te loolu noonu. mu ngi ci sénégalais yi. dëgg la bëri na am na ci ñum nekkul nag waaye am na ci ñoo xamante ne mu ngi ci ñoom. dëgg la da ngay dégg teel rek ne damm na. problème mu jàmbur buñ la ko waxut waroo cee mën a dugg. suñ la ko waxee téyel ko nit ki. ndax romb na téeméeri nit. yow yaay téeméer ak benn mu ñëw wax la problème am. kon war nga kaa mën a téyel mais yow tey ji damay ñëw wax la sama problème bu subaa ma fekk ko ci mbedd bi kan laay amati confiance pour wax ko problème. kon nag nit ñi nañu am bàmmeelu biir. di sàmmonte ak seen ngor. lu leen waaye wax tey ji ñu téye ko waaye kenn ñemeetul kenn amatul fitu kenn pour dem wax ko problème am. nañ leen defaraat jikko yi. alors donc li ñu cëraloon ci waxtu nag dafa belli kii na ñaareelu tomb bi dañ koy def émission spéciale bu soobee yàlla donc dimanche prochain Khady Kane ñu bàyyi la soxna Khady Saliou ñu bàyyi la nga tàggoo. waa di amaan mbégte rek ak contentement ci ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan 24 Média TV di dem ci mbokku internet di bitim réew nga xamante ni saa su nekk ñu ngi ci seeni écran di ñu seetaan wax dëgg yàlla di leen ziar bu baax a baax. di ziar ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci biir réew mi. waaye di ziar ñi nga xamante ne ñu ngi jàmm gën di ziar waa ONCAD bu baax bàyyiwuma kenn suma limee damay juub di nuyu sama yaay di nuyu sama papa surtout sama papa. muy góor gi kan. waaw ñu koy ziar bu baax moom ku baax. muy sama xarit fu ma fekk rek nuyu ma nag. waaw nit ku baax la moom. sama xarit la sama xarit la. sama wéeruwaay la sama lépp la waaye sama xuloowaale. tey mën nañoo toog léegi xuloo ba ni sipp waaye àndaat. te muy waajur boo xamante ni damaa ñemeloo. tey su ma demee ba nangoo liggéey grâce à lui parce que damaa ñemeloo dañoo wan nit carrément as góor day liggéey. amul góor amul jigéen muy suñu wéeruwaay nag di papa joo xamante ne nii fu ñu ko soxlaa fu ne gis ko mu metti mu neex chaque jour dañuy taxaw te bàyyiwul benn yoon di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér gi yaram di ko ñaanal lu mu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko raw yàlla na toog ba njabootam wutu ko ci lépp wax dëgg yàlla ñemeloo na ma tey jii su ma amee fitu liggéey moom la sama xarit la nag waaye sama xuloo waale la waaye di siyaar sama yaay moom daal moom it mënumaa wax si moom lu bari parce que moom yaakaar naa ni yor na xol boo xamante ne nii ñun ñi mu jur sax mën naa ne yoruñu ko wax dëgg yàlla ma koy ñaanal moom it yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram di ñaanal ñi nga xamante ne tey jii seeni waajur nekkuñu ak ñoom ñi nga xamante ne dañoo ñàkk yaay wala ñu ñàkk papa di leen ñaanal rek yal na leen yàlla may xolu wuñ ndaxte waajur moom
kiiraay la ci doom. macha allah waaye di ñaanal ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci hôpitaux yi yàlla na yàlla fëgg seen bopp. ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison yi te tuuma rek moo leen fa yóbbu yàlla na leen yàlla génne di ñaanal Sénégal yépp jàmm waaye tamit di wax sama nit ku baax kii rek Cheikh Bintou Sylla mi nga xamante ne nii moo nekk marché moo nekk Arécar oncat bi di jaay ay accessoires dàll parfum et tout. mu nekk marché kii bi. Arécar bi muy nit ku baax tamit Cheikh Bintou Sylla yore fa place di jaay dàll mu ngi def CBS muy Cheikh Bintou Sylla business léegi. Cheikh Bintou Sylla business. waaw numéro am di 76 584 55 15 wala 75 558 30 10 ma koy ziar bu baax mooy nit ku baax dàll yu ma sol daanaka moo ma ko jox. waaye di ziar chauffeur sépp nga xamante ne nii man moom xaalisu chauffeur lañ ma ngénte wax dëgg yàlla di nuyu nga xamante ni ñooy dem Mali. di ziar sama rakku jëkkër bi muy Modou Kébé. nga xamante ni tey jii nii lii ma sol nii moo ci génn. macha allah saabu bu ma sangoo ba ne moom moo ko jënd tamit. ku baax la di ziar ñi nga xamante ne nii ñu ngi dem Mali ñëpp di leen wax ne yoon bi metti na lool. ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen yàlla defal yoonu tawféex. amiin saa soo leen jugee Sénégal pour dem Mali waaye saa soo leen jugee Mali pour dellusiwaat Sénégal maa ngi leen di ñaanal yoonu jàmm. amiin amiin wax dëgg yàlla liggéey safar metti na lool. te yéen a ngi dajeeg lu ne. macha allah metti na trop te ba tey yéen a ngi jàpp bàyyiwoo leen maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal sutura ak xéewal bu baree baree bari. jërëjëf Khady Kane ñuy fàttali rek xale boobu nga waxoon ne dañ ko yóbbuwoon donc fii ci Mbour yàlla def na ci jàmm Khady Kane. waa sëñ Mbacke ba feeñ na. mu ngi feeñee Gambie la feeñee ay dañ ko kidnappé woon pour jéem koo jéggal ndox yóbbu ko feneen mais yàlla def na ni. rëcc na moom ba feeñ. macha allah di ñaanal ñi nga xamante ni tamit seeni doom dem na yàlla def. nii mu kii feeñee yàlla niitale leen ñi ci des. te ngeen surveiller xale yi bu baax a baax. am na solo ñuy bàyyi xel ci xale yi. Khady Kane ci seede yu am solo yi nga xamante ne def na ko say waajur ñu ciy profité di leen ñaanal donc yàlla bàyyi leen fii ñu yàgg fii lool te ànd ak wér ñu ci nuyu aussi sunu kilifa gi nekk ci kër gi di Aji Issa Sène moom it ñu ngi ko ciy nuyu bu baax. di ko wax nag fan yi gën nañ ko gis xaw ma fan la ma nëbbatu. waaw gëj nañ koo gis moom. waaye man dama ko gis xaw ma fan la ma nëbbatu. mais maa ngi koy ziar di ko wax ne gëj nañ ko gis daal. monsieur Sarr du ma fàtte ki nga xamante ne ni tey moo ma jox place. ndeysaan. mu ngi nekkoon fee Siin. ok. depuis 1 an. maa ngi ak place bi mosuma tax xool lu ma liggéey. mosut taxaw pour xool ci li ngay liggéey la. mosut xam macha allah. ñaata laay encaissé. mosut xool lan laa am ci place bi. ndeysaan. muy nit ku baax. kóolute la. muy tonton Maas ñibbisi na fan yi mais. dénkoon ko jarbaatam boo xamante ni Baye Modou la tudd kooku tamit muy kenn koo xamante ne nii jafe na ci nit ñi. muy nit ñu baax wax dëgg yàlla ndax yëkkati alal jox ko doomu aadama te yow boo fa ñëwee. weer ba weer te kooku moo lay woon ne la ñëwal ñu régler man maa leen di woon ni leen ñëw leen ñu régler. kóolite googu noonu jafe na. jafe na trop sax. yëkkati alal jox ko koo xamante ni jàmbur la ceew. te wax dëgg yàlla mosoo taxaw ni kii. lekkal na ma sa ki li muy liggéey nangam yenn saa yi am na weer yoo xamante ni sax wallaahi la azim Mbàkke Sëriñ Saaliw versé wu ma leen te mus maa toog ci mbedd wala ma toog fenn dégg ko barki démb ba mu ñibbisee bi ko Baye Modou versé dafa kontaan. wax ju rafet te wallaahi la azim billaay wallaay jiwuma leen lu tax ñu toog dama kiiwal mais ñuy ay nit ñu baax maa ngi leen di ñaanal li mu man ren bu déwénee yàlla na man lu ko raw. amiin amiin loolu dafa am solo mbir bu am boo ci nekkee na nga jubal rek boo jubalee lu leen dina la ci fekk yaakaar naa ne loolu moo ci ëpp solo jërëjëf ki nga xamante ne moom mooy soxna Khady Saliou alors mbokk yi li moo nekkoon li nga xamante ne moom lañ leen indiloon ñi ci profité nag pour sargal ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy topp ci bitim réew ku ci mel ni nga naan ñi ngi ci diwaanu Amérique fàttewuñu Corosaat foofu ci France moom ak Mama Doga Thiam ñoom ñaar ñëpp nekk foofu ci diwaanu France ak Kiné Fatou Dramé Ndella Diouf ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu Adama Pouy Khali Faye nekk ci Italie Modou Khari Gadiaga foofu ci diwaanu Portugal di nuyu également ñi nga xamante ne ñoo ñuy topp fii ci biir réew mi ku ci mel ni El Hadj Doudou Ndiaye nekk foofu ci commune bu Malicounda fàttewuñu ki nga xamante ni mooy Ndiir nekk ci commune bu Malicounda moom itam. sama lakkal bi xam nga ko. naa ko de. sama xarit la rek sama lakkal la de. suma xarit la.
ñu koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama benn doomu nijaay ñu koy wax Mamadou Dieng nekk foofu au ministère de l' agriculture ñu ngi nuyu bu baax Aliou Ndiaye nekk directeur ci commune bu Tataguine fàttewuñu toute la commune de Tataguine département Fatick yëpp ñu ngi leen ziar jàll ba biir Fatick ci dispensaire bu Ndiaye ñu ngi leen di ziar ñoom itam nekk ay jigéen yu jàmbaar yu fa nekk. ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di ziar ñëpp ñi nga xamante ne ñu ñuy topp en tout cas fii ci 24 Média TV. ñu ngi leen di wax jërë ngeen jëf di leen jox dig daje incha allahu rabbi dimanche prochain ci beneen numéro ci ñu loo xamante ne dañ koy waxtaane muy ay xew-xew ci société sénégalaise jërë ngeen jëf di gërëm nag suñu technicien bi Arona Diallo maa ngi koy naroon a fàtte roon jërëjëf ci en tout cas xarala bi ñu ngi lay ziar yooyu itam jërë ngeen jëf mbokk yi ba dimanche prochain